maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Kàllaamay informatique tey nag dama leen a bëggoon a jox quelques conseils yoo xam ne nii dana leen permettre pour ngeen mën a gën a jàng lii di informatique parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ naan damaa bëgg étudier maanaam damaa bëgg a jàng informatique mais xaw ma fan lay commencer xaw ma nan lay def pour maanaam am ay notion ci lii di informatique léegi loolu moo tax mën woon naa jël benn temps pour expliquer leen cheminement boo xam ne bu ngeen ko jëlee rek xëy na pour ngeen comprendre aspect yu bari ci informatique dana yomb ci yéen daal waaw di wax ne loolu moo tax mën naa def vidéo bi comme ni nga ko gisee nii muy quelques conseils pour bien apprendre l'informatique voilà léegi en premier lieu conseil bi ma leen di jox mooy ngeen di pratiquer comme ni ma ko bindee pratiquer ndax pratiquer mi dafa am solo maanaam su may wax pratiquer nag mooy par exemple bu ngeen seetaanoon benn vidéo comme sama vidéo yi may def nii ci YouTube maa ngi def ay vidéo yu bari pour di leen expliquer ay lu mel ne ay bureautique genre Microsoft Word Microsoft Excel wala demee noonu ak yeneen aspect yoo xam ne nii ci système exploitation Windows la wala demee noonu maa ngi leen ci defal ay vidéo yi pour ngeen ko comprendre mais vidéo yi may def noonu dama leen di conseiller su ngeen seetaanee vidéo bi pare ngeen jéem a pratiquer maanaam ngeen jéem a reproduire li nga xam ne nii war naa leen ko ci vidéo bi pour ngeen gën a comprendre parce que daanaka amul njariñ nga seetaan vidéo bi ba pare maanaam jéem a pratiquer parce que loolu day tax doo am maîtrise ci li nga xam ne nii maanaam seetaan ko mais soo seetaanee benn vidéo nga jël sa temps vidéo bi li nga ci gis lépp nga demaat ci sa ordinateur nga reprendre ko loolu day lay permettre nga mën a gën a am notion dana la permettre sax nga gën a découvrir yoo xam ne ni sax amaana wax ma ko ci vidéo bi te bu waa lay doon njàng moo xam ne maanaam da ngay jàngal sa bopp daal ci côté boobu laa ko mën a expliquer waaw moo tax daal en tout cas amul secret informatique moom loolu la léegi il faut ngay pratiquer par exemple bu ngeen seetaanee ay vidéo comme sama vidéo yi may def nii ci YouTube bi di ci expliquer ay aspects yu bari ci informatique su ngeen ko seetaanee ba pare su ngeen amee temps wala su ngeen dee seetaan même mën ngeen jël seen temps le temps ngeen di seetaan ngeen jël seen ordinateur defaale pratique di reprendre li nga xam ne nii ñi ngi leen koy wan ci vidéo pour ngeen gën a comprendre nan la mbir mi di fonctionner parce que loolu mooy njàng mi nga xam ne daal jàpp naa ne moo gën a gaaw léegi suñ passé ci loolu ñu ñëw fii ma bind Google tamit ñëpp xam nañ ne lu am solo la ci internet parce que comme ni ma ko bindee fii Google est la solution parce que Google mu nekkee solution mooy li ma ne Google est la solution mooy lépp loo xam ne nii da nga koo am muy question boo bëgg a poser wala loo xam ne nii daf la jaaxal amaana mën naa wax ne à 99% boo demee boo demandé question boobu ci site bii di Google da nga ko fa fekk moo tax léegi daanaka mën na wax ne kenn sonatul ci gëstu bi parce que loo bëgg a gëstu rek bu la jaaxalee ubbil page Google nga tapé fa question bi comme ni ma ko waxee à 99% da nga am solution ci loolu moo tax mën naa wax ne njàngum informatique gën naa yomb ak lii di Google kon nag lu Google moom ni ngeen ko ngànnaayoo saa yu ngeen amee problème rek su ngeen gisul ki ngeen demandé question wala demee noonu ngeen dem ci Google à la plupart du temps da ngeen am réponse ci seen question boobu léegi bu ñu jógee foofu doon ñu ñëw ci li nga xam ne ni moom laay terminer muy dernier mot moom laa bind fii nii mu ne apprenez les sujets un par un waaw apprenez les sujets un par un nag su ma ko waxee mooy par exemple boo commencé woon di jàng Microsoft Word jàngal Microsoft Word ba maîtriser ko nga soog a jógee fa dem jàng par exemple lu mel ne Microsoft Excel soo fa jógee nga jàng par exemple lu mel ne Microsoft PowerPoint après boo fa jógee mën nga jàng lu mel ne genre par exemple ay Photoshop wala demee noonu maanaam sujet yi bari na quoi ñu ngi mën a jàng ci informatique yow yaay xool par exemple nit ku nekk am na loo xam ne nii moom moo la motiver am na loo xam ne nii loolu nga gën a bëgg loolu tamit daf ci am solo par exemple ngay jàng boo dee jàngal li nga xam ne moom nga gën a bëgg par exemple boo xoolee sujet boo xam ne nii gis nga ci sa bopp bëgg nga ko kooku pour nga jàng ko comprendre ko day gën a yomb que ne sujet boo xam ne nii da nga ko gis nii rek mais amoo ci benn motivation pour nga jàng ko day xaw a jafe loolu tamit laa woon naa lañ ko indil comme conseil
di wax ne daal conseil yooyu laa leen bëggoon indil ci kii bi maanaam apprentissage informatique di wax ne informatique nag dafa nekk domaine bu vaste comme ni ma ko waxee domaine bu vaste la boo xam ne nii comme ni ma yow yaay xool par exemple cheminement bi nga xam ne nii moom nga bëgg a suivre nga concentré wu ci loolu def ci ay gëstu yu am solo pour mën a avancer ci apprentissage boobu di wax ne daal loolu laa naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal ñëpp.